ndax lii ci liggéey sëriñ bi rek la te ëmb na ñëpp ñu baax ña ko yàlla tawfeexal mu bokk ci ñoom lii de ka doon seen yitte kon mën na noo xam ne ñu baax ñam ko sëqaloon ci Mbàkke gii seen xol sedd na sëriñ bi itam mi nga xam ne lii lépp taw fee xama di pàggu téefam te ñu baax ñam ko sëqal ñëpp ne ci biir sëriñ bi itam gërëm na ndax dara jiitu ko lii dara ko jiitu ci itam la mbiram di rëy rëy la laaxira la muy rëy rëy ak baatin la muy rëy rëy amul dara loo xam ne jiital na ko ci lii kon nun tawfeex rek la ñu am tawfeex la ñu am ci lii waaye fekk na muy tawfeexi sëriñ bi ak pàggutifam joo xam ne mënu fi woon a ñàkk ko defee nun nag nu am tawfeexi ñu boole nu ci liggéey booba tawfeex rek a du ko may lépp day dellu ci tawfeex sëriñ bi la rek ak pàggutifam ndax lii la ma si bëgg rek ci Mbàkke te yéene ko ñëpp ñi mu ko seqal